waaw léegi Ndiaye Touba Diop Taïf Lamine Daaru Kayre 220 Saa Wolof yéen ñëpp ak lëx-lëx ak yëpp ñu ngi ci biir gis nga Assane Misre yow it yaa ngi ci biir boole naa la ci biir groupe bi il fallait que ñu forme benn kuréel boo xamante ni si association boo xam ne képp ku attaqué Ousmane Sonko wax ko baat boo ko war a wax ñu porté la plainte sëñ Baye Matar Gueye loolu rek la yor de association donc la yor de du institution ci réew mi représenté wul yàlla ci kaw suuf ba ku sëqal mu porté la plainte te taxaw di wax ju ko neex lan moo ko may neen daa jiite kuréelu Jamra waaye léegi ñun nag ñooy patriote yi nga xam dañoo bëgg a sàmm ànd sàmm Ousmane Sonko ak ñi mu àndal léegi nag képp ku leen saaga ñun ñu porté la plainte yóbbu la ci yoon